الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. mbokk yi li benn histoire la bu leen di nettali bu doxoon ci benn waay boo xamante si ne nii waa ji dafa rey juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent maanaam 99 personnes léegi bi mu leen reyee ci la décidé pour tuub maanaam jéggalu yàlla suñu borom tabaaraka wa taala bi nga xamante si ne nii dem na di tuub ñi yabal ko ci benn labbe bi mu demee ci labbe bi daal di koy nettali labbe bi ci la ko xamale ne ko yow mënuñ laa jéggal say bàkkaar li nga def nii kenn mënu la koo jéggal. ci la waa ji daal di reye labbe bi mu mat téeméer maanaam mu mat 100 personnes ci noonu mu demaat ñi yabalaat ko ci benn sëriñ maanaam boroom xam-xam biñ ko yabalee ci moom mu daal di dem ci moom sëriñ bi daal di koy wax ne ko aha kay yow amul dara luy mën a dox sa diggante nga tuub sa borom jéggal la maanaam boo jéggaloo sa borom tabaaraka wa taala mën na laa jéggal léegi ci la ko yabalee mu daal di dem mu doon dem ci benn dëkk nag. bi nga xamante si mi ngi dem ci dëkk bi mu demee ba ci digg yoon wa nag foofu noonu suñu borom tabaaraka wa taala dogal malaakul mawti daal di ñëw jël si ruuxam maanaam mu daal di faatu ci yoon bi mu faatoo foofu noonu nag ñaari malaayika yi daal fay dajee maanaam malaaka yërmande ak malaaka azab maanaam liñ ci jublu mooy malaaka bi nga xamante si moo nekk àjjana ak bi nekk sawara daal di fay dajee nag biñ fa dajee nag daal di am ab xuloo bu metti am fa ci ñoom ñaar kii naan ko ci ñun la war a dem kii naan ko ci ñun la war a dem maanaam malaayka bi nekk àjjana ne ko ci ñun la war a dem ki nga xam ne moo nekk sawara daan ne ko ci ñun la war a dem ñu nekk fa xuloo bu metti lool ci la benn waay daal di rombee nag benn waay romb yor benn jëmmu doomu aadama bi mu leen rombee nag ci lañ woowee waa ji ne ko kaay àtte ñun ñaar léegi bi waa ji biñ ko nettalee li nga xamante ne moo xew ci waa ji dana lii la leen wax dana leen da ngeen di xool dëkk ba nga xam ne si moom la jógee doon dem beneen dëkk bi di tuubi xool leen dëkk boobu bu fekkente si ni moo gën a jege nga xam ne kon malaaka bi ko war a yóbbu mooy malaaka bi nga xam ne si moo nekk sawara bu fekkee dëkk ba mu jëm nag moo gën a jege dëkk ba mu jógee woon kon ngeen war a xam ne malaaka bi nga xam ne si ni mooy bi nekk àjjana moo ko war a yóbbu moom maanaam àjjana la war a dem. bi mu leen waxee loolu nag bañ xoolee ñi gis ne waa ji dëkk ba nga xamante si nii fa la jëm moom moo gën a jege ak ba mu jógee ñi xam ne kon waa ji nii kon àjjana la jëm maanaam suñu borom tabaaraka wa taala jégal na ko kon mbokk yi histoire bi liñ ci mën a jàngatee bëri na trop ndax da ngay gis koo xamante si day def ay bàkkaar yu bëri ba jàpp ne suñu borom tabaaraka wa taala mënu koo jégal waaye dina naagu ba jàpp ne suñu borom tabaaraka wa taala du ko jégal bàkkaar yoo nga xam defoon na ko ak lu mu bëri ndax yàlla moo wax ne laa taqnatu min rahmatillah inna allaha yaxfiru zunuba jamia maanaam bu leen naagu ci yërmande suñu borom tabaaraka wa taala ndax yàlla de moom ku mën a jégalee ay bàkkaar la waaye yàlla moom mooy ki nga xamante si mooy aji jégale ji moom mooy xam ne mooy aji yërme ji kon mbokk yi nañ ci jàngatewaat ci histoire bu baax am na solo lool mu doxoon ci waa ji nga xamante si moo reyoon ñeent fukki nit yi ak juróom-ñeent ba mujjee rey labbe bi mu mat téeméer mu nekkoon histoire bu daw yaram histoire boo xamante si nii doomu aadama bi war naa bàyyi xel bu baax bàkkaar yu mu mën a def lu mu bëri na xam ne bis bu tuubee suñu borom mën na koo jéggal loolu noonu ndax yàlla suñu borom yërmaandeem dafa yaatu trop kon seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo moo leen ko doon defal wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.